sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas tey aimé na ngeen déglu bindam bi borom aras maas di envoyé firim jes bu ma lam wax danaa ko ñambaas ba ngeen xam ni sëriñ Bamba laa di rambaas sëriñ bee jaraway ndegam dog bee nga weesu te caa nettali bi sëñ bi feeñee ci àdduna ak ba na waajuram génne àdduna mu bëgg a wax nag ci dog bii ngay tàmbali moom gannaaw bu waajuram mi maamoor génne àdduna li sëñ bi def loolu nag lay bëgg a nettali ne li la njëkk xamal mooy daal sëñ bi moom ba mu fi nekkee ak waajuram moom ci boppam du jéem a def du jéem a dindi dafa topp rek ci baayam topp gu rafet ngir yàlla mel ni ab néew ak ka koy sang nga xam ne néew ba du wax ko koy sang naa ko walbatee ma nii mbaa dara fu mu ko jëmale rek mu jëm fa noonu la sëñ bi meloon ci waajuram wàcceeb liggéey génn àdduna moom sëñ bi dafa sax ca la waajuram nekkoon rek muy jàng ak jàngale nekk na ca noona ak lu topp nga xam ne moom ci boppam day jàngale njàngaleem kese donga itam dañuy jàng rek ci moom njàngum kese waaye nag loolu lépp teewul daal lay seetlu ci moom mooy saa yu nekk na ngi yu xamtiku di gëstu xam-xami niti yàlla yi muy niti soofiyanke yi yàlla itam bëggloo ko rek futtiku ba set wecc ci lépp lu dul dem ci yàlla bëggloo ko itam wareelu ci wàlli suuf si di gis kiimtaani yàlla yi di ca yokk ak waaru ni ko nit ñu baax ñi daan defe nga xam ne ci xeeti wax yinam ak bu dee way sax da ngay gis muy wax yinu nit yàlla yooyu di feeñal ay maxanaa yu sew a sew yu xereñ yoo xam ne nit yàlla yooyu jeex ci yàlla ñoo daa faral di wax lu mel noona ak feeñal maxanaa yu sewe noona léeg-léeg mu xaw a junjaale mbirum gaa yu baax yooyu waaye nag du ko tax a xëppati mujj nag dama dem ba nga xamee daal mbir mi moom mënatu koo dékkooti mënu koo ñàkk a feeñal nee ba nga xamee ne nag mbir mi ëpp na ko doole te mbir mi mooy dem ci yàlla ak yóbboo ca dem na ba ëpp ko doole mënatu koo nëbbu mu jot ba tey digal lu bàyyi ko ci yonante bi ne ko sa donga yi yar leen ci yitte ju kawe jëm ci yàlla waaye bu leen yarati ci njàngalem kese nee na boobee nag la sëñ bi taxaw tem ànd ak dogu daldi waxanteeg mboolem donga ya fa nekkoon ne leen koo xam ne njàngum kese moo la fi indi woon man ngaa seet nooy def dem wuti foo xam ne dañ fay jàngale njàngalem kese mbaa bokk nga ñibbi ci say bokk koo xam ne nag li nu bëgg nga bëgg te mooy dem ci yàlla ak yóbboo ca kon bismillah nga daal di ànd ak ñun dañuy ci sunu waaw naka mu wax loolu nag daal di dugg ca biir wax jooju nag daal di jaaxal lool donga ya fa nekkoon ba jaaxal ga ëpp bu ñu ne rek nangam dugal na diw ci lu koy jógloo ko toogloo maanaam rek mbir mu réy la moo xam ne bu jógee mu ne ko toogal bu toogee mu ne ko jógal xam ne mënta toog yéy mënta taxaw yéy maanaam daal donga ye daal di jaaxle lool te itam bu wute ay gisiin am na ci ñoo xam ne dañoo dogu ci dem te kuy mën a yóbbaale la am ñu dogu ci toog te kuy mën a toogloo la waaye lépp rek sëñ bi moom mi ngi ne pat laajul kenn ba xam looy def li mu dogu daal moom dogu na ci rek na mbir mu mujj nag mooy ñu ëpp ca donga yee ñibbi dem ña ci gën a néew daal di fay des nag fekk na sëñ bi jamono yi baayam di dund la tàmbali woon a taalif ci xam-xami diine yi jamono yi baayam di dund la taalifoon téeram bi tudd Mawaahibul Quddus nga xam ne daa fekk wesaru al imaamu Sanusi wañu miine
ummul barahim baa ñu koy wax boog waraqaatul imaami Sanusi moom la way muy ci wàllu tawxiid mu tudde ko mawaahibul quddus moom bari na ñu ngi koy jàng ba léegi ba mu ko taalifee nag nee na waajuram da caa dégg lool daal di koy fab sax di ko jàngale far jàngaleetul wesar wa ne dégg naa Sëñ Tuubaa ci boppam mu ne sama waajur jot naa jàngal sama téere bii di mawaahibul quddus ñaari doomam ñi nga xam ne kenn ki mooy Cheikh Coro te turam dëgg-dëgg mooy Mouhamad al Khalifa ak sëñ Afe Mbàkke te turam dëgg-dëgg mooy Ahmadul Muxtaar ba tey booba la sëñ bi fekkan téereb Gazaali ba tudd Bidaayatul Hidaaya mu daal di koy woy tudde ko Mulayyinu Sudóor ba ñu demee ba nga xam ne nag téere boobu daal loxo yi awante na ko ba nga xamee daanaka am ci sax yax bu wér jafe na ba fi mu nekk nii sax am ci yax bu wér jafe na la ko sëñ bi soppi tudde ko Munawwirus Sudóor mi ngi taalif nag Mulayyinu Sudóor ci date bii mu la wax muy 1294 ci gàddaay gi xëy na bu dee ci atum tubaab du soreek 1877 Mulayyin nag ak Munawwir wute nañ lool ndax Mulayyin moom booba daa fekk ci zahir mu mel ne kuy làmb yoon wi Munawwir nag moom daa fekk mu àgg ca àgguwaay ba moo tax da nga gis seeni wax yéen mu am wuute lool ba tey booba la sëñ bi taalifoon Jazbatul Sixaar moom ñi koy jàng léegi bareetul waaye mool nañ ko sax ba tey ku ko soxla mën nga koo am ba tey booba la taalifoon al Jawhar an Nafis nga xam daa fekk la al Axdari yi yeesaroon mu way ko tudde ko al Jawhar an Nafis moom ba léegi fonk nañ ko ci daara yi di ko salaatul lazi fi kulli saarin wa fi safar hamani ala ma